ki moo di buur Muhammad borom duhul morom te mooy borom guddul morom te mooy borom duñ ko morom Muhammad borom jaamu leen seen borom ki moo di buur Muhammad borom duhul morom te mooy borom guddul morom te mooy borom duñ ko morom Muhammad borom yàlla habibi suñ borom moo ñu xamal moo ñu xamal moo ñu gënal moo ñu defal kan jaamu kii mooy suñ borom rabbul bariyate fene mooy buuri mooy borom yow sa xarit jeexal ci kii bul gëstu kenn moo ko dul kile bàyyi si sa tar bu rëy bi lañ gëlëm ñas yaa ñu nandal bañ ne wedem ñuy jooy na gis nañ suñ borom coy bi borom coy bi borom kon sëriñ bi mooy bunta borom màggal ko mooy bunta borom sëriñ bi mooy bunta borom màggal ko mooy bunta borom teral ko mooy bunta borom borom bi moo gën ji borom ne tuta màggal suñ borom tey waaru na coy bi borom Ibrahima ñu wax li de ca tey ba nga sant lool ma yi de yow soo bëggee gën gi texe saxal ci buntam suñ borom roxog bakkan dañ doon xuloo ma gaaw de xatte naan leen baleen xuloo baleen meroo nañ gaaw a tuub xam suñ borom bakkan bi maa ngi lay digal yow sa xarit déglul ndigal bànneex bi mooy di lay digal saññam yoonu jëm ci sa borom yow sa bakkan royor roxo ci yoonu jeex si sa borom yow sa xarit wattul may tongok diggante daloonale dakkaajale ka seenale dalay andil mbugalam borom may dolli sa bakkan digal wattul man ay ak ku tayal rëy ak kañaan dañuy xañee wattul ma yile si sa borom soo defee lii danga texe danga rawe danga naxe muñal ba xam la nga bëggoon ci yàlla mi gën ji borom alhamdulillahi sil qidam